wa fiihi moo jallil wazan bokk na ca ña teewoon badar ka xam ne moo fa jële xërëm ya toj leen mabb leen bale leen jële ko ca lëwër kaaba ga te liggéey booba bokk na ca ña teew badar abol usayni kooka mooy baayu useynu wal hasan ak baayu sayidina hasan kooka mooy baabul huloomi mooy buntu xam-xam wal xatan teyit moo nekkoon goro ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam abo shirafi kooka mooy bàyyi mboolem luy sërif al anjumi sërif yooye mel ne ay biddéew ci biir jullit yi kooka mooy kan sayiduna mooy sunu sang ba al mukarramu kay ku yàlla teral aliyu ñu di ko wax sayidina aliyu al muhassamu ku màgg kooku ku tedd kooku di sayidina aliyu murdi moo daan dàq alhida nooni yenent bi alhasam sëmu gaynde la goo xam ne képp kuy nooni yenent bi boo jàkkaarloog sayidina aliyu danga ko won ginnaaw mbaa nga faatu jëmu jooja di jàmbaar jooja moo yoroon jaasi ji ñuy wooye dun xaaf moo daan jàppale yenent bi ci xare ya mooy jàmbaar ji nga xam ne képp kuy jaay njëddriñ ba yegsi ca moom mu daal lay faat mbaa mu dagg sawloos doon doomi bay tëxam moom Seydina Ali teewoon na Badar maahi jëmu jooja moo daan far alhaza mboolem xeeti lor yañ daan jubale yonent bi ak jullit ya wal wajami moo daan far njaq yañ daan jubale yonent bi ak jullit ya bisalikal yawmi ci bis boobu di bisu Badar asal lanu amee ñun jullit yi lanaa ñeel nu amaanun ak wóolu ndax 300 nit ak nangam bu ñu jàkkaarloog junne nit ak nangam daxee leen 300 nit yooyu dañuy dal di am ak wóolu far yàlla wàcce ay soldaari malayka yu niroog ñoom ak col bari loolu jóge ci kaw asamaan si wàcc taxaw fa seen njiit yor colkaak yenent bi ba yokku seen mbooloo ba ñu gañ a xare ba ñooñu dañuy daal di am ak wóolu nag mooy mu wóor la ne lii nga nekk dëgg la min wajal keroog tamit la ñu am ak wóolu ci lépp luy njàqare keroog la ko yàlla teggi ca ñoom wa min anayin keroog tamit la ñu am ak wóolu ne bépp coono yàlla teggi na ko ca ñoom wa xajal ak bépp gàcce keroog la ñu am ak wóolu ne yàlla teggi na ko ca ñoom wa min jawan ak mbooleem njàqare ak mbooleem lépp loo xam ne day dëppoowut ak ab noflaay muy coono yaak njàqare ya keroog la ko yàlla teggi ca jullit ya wa nademi ak njàqare yi gën a tar yi gën a kawe keroog la ko yàlla teggi ca jullit ya ci bisu Badar ba bii ci bis boobu yi di bisu Badar ba xanii naa lanu amee ak màng lil jinaan ba ajjana ñun jullit yi an xasuwatin teyit ci lanu amee ak màng goo xam ne dootuñu jartul nuy xare sax te dina dem àjjana loolu yàlla defal nañu ko ci bisu Badar wa an xawan ak doyadal keroog lak doyadal jeex es di ko defati yéefar yi di ko defati di ko jëmale ci ab jullit ndax xam nañ ne ñi ku leen doyadal ñu faagaagal la ñun jullit yi keroog bisu Badar la lépp wóor bii ci bis boobu taaba la teeye la naa ci ñun jullit yi az-zaman jamono booba lañ am ak dal xel nag kenn ku ne sañ a dox fu la neex sañ a fanaan fu la neex njëm jullit nga sañ a yëkkati turu yàlla la ilaha illallah ak noddu yak yépp lañ leen libéré kenn sañutu leen a tere dara ñoom jullit yi ma nga amee ci ginnaaw bisu Badar mu ne ci bis boobu maa xaboolil xiddami ca la yàlla nangoo suñu liggéey ñun jullit yi kon man Sëriñ Tuubaa maa ngi wax ne fal nahmadillaha nan sant yàlla allah najaatina ci musal gi munu musal mi man ca ña nga xam ne xalaa ñooy sunuy noon wa kulli sarin ak musal gim nu musal ci wépp ay mos jala wu mu wan di doon noon ko amee nag ñun jullit yi bil Mustafa ci darajaay ku ñu tànn kooku di rasulillahi al muxaddami kay njiit indi naka man Sëriñ Tuubaa uqaatibul jamil maa ngi waxanteeg borom taar ba muy yenent bi maa ngi wax ak borom taar ba muy yenent bi fii ci loolu yi nga xam ne muy taraanga yi nga xam ne yàlla wàcce na ko ci jullit yi ci darajaam wa fil aali di wax ak moom ca njabootam nga ko toppoon tëgëm ko alhudool ñay warom ak maandu wa sahbi ak i sahabaam
bila xumool ci ludul ak ndof bi salliyan may ñaan teranga ak jàmm nag yàlla di ko saxal di ko wàcce rek ci yonent bi ak i sahabaam wa sallimi te mu dolli leen a musal yaa rabbana yow sunu boroom yaa rabbana yow sunu boroom yaa qilana yow sunu xarit yaa hibbana yow sunu soppe salli yàlla na nga dolli teranga ak jàmm ala sayyidina ci sunu sang boobu muhammadin di muhammad wa sallimi te nga dolli koo musal wa alihi te àggale ko ci ay ñoñam wa sahbihi ak i sahabaam wasi taxaluqi àggale ko ci képp koo xam ne ma nga aju bihi ci yonent bi min awliya i ca wàlliyu ya is bihi ñadib kurélam wal te taqabal te yow yàlla yal na nga nangu xalami sama xalima man Sëriñ Tuuba warda te yow yàlla yal na nga gërëm ani sax bi jëme ca saxaaba ya alkiram ñay aji tedd ridan ngërëm loo xam ne yaqawdu lii yal na nga ommat jëme ca man ngërëm loolee almaram nga fajal ma ca samay càkku téef wakun yàlla na nga nekk li ñeel ma man Sëriñ Tuuba yaa sal anaam yow yàlla mi nga xam ne yaa boroom bindee fi bilaahi dan nga def ma bu ma amab noon aw wala mi mbaa may médital kenn di am lu ko naqari ndax sa jëme ji man Sëriñ Tuuba waskur salaatiya yàlla na nga gërëm samay julli yi may julli ci yonent bi allah julli yu màgg yooyu nga xam ne maa ngi koy julli man Sëriñ Tuuba allah sayidina ci sunu song boobu di Muhammad babil hola tey borom buntu bu kawe bi wati xasidata xasida yi may jàng nag di jës bu aqabala yow yàlla yal na nga ko nangu li wàccika ngir sa jëmm jooju al mukarram jëmm ju tedd jooju Sëriñ Tuuba nee na yaa rabbana yow sunu borom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm ala xayri nabiyin ci ki nga xam ne moo gën ca yonent ya ursila te nga yónni leen waaye mooy ka ca gën muhammadin muy muhammad wasidta yal na nga dolli yow sunu borom ulla ak koweem te it yal na nga dolli ulla ummati yi kowe xeetu yonent bi wasallimi te yal na nga leen dollee musal xeetu yonent bi nag mooy képp ku judd ginnaaw yonent bi te gëm yonent bi bokk nga ci xeetu yonent bi du caageen képp kuy nit xeetu yonent bi la de xeetu yonent bi mooy képp koo xam ne ginnaaw yonent bi nga gane àddina te gëm nga yonent bi gëm nga alquran gëm nga lislaam yow bokk nga ci xeetam bi ñooñu la Sëriñ Tuubaa naan wasid yow yàlla yal na nga dolli ulla ummatihi koweek xeetu yonent bi wasallimi te nga dolli leen musal amin yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm ala xayri rasulin ci ki nga xam ne moo gën ca ñañu yónni fuddila te nga gënal ko yow sunu boroom muhammadin te muy muhammad wa asila te yal na nga neexale nik lem kitaabati sama téere yi man Sëriñ Tuuba wa sallimi te nga dolli leen a musal kitaabati sama téere bii nag di jës bu yal na nga ko neexale nik lem bari na ñuy jàng jës bu ñoom ñëpp ñi ngi yëg neexit googu nga xam ne téere bii ñuy woowee jës bu da koo neex ñu ma ko nettali bari na te sax xamuñu lu ñuy firi ko wax rek mu ne jës bu daal téere bu neex la jës bu daal téere bu neex la Sëriñ Tuuba moo ko ñaan ci jës bu yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli teranga ak jàmm ala xayri nabiyin ci ngeen ji yenent xat ala yenent boobu nga xam ne mooy ko kaweki muhammadin tamuy muhammad wal te taqabala te yow yàlla yal na nga nangu xatti samay mbind man Sëriñ Tuuba bii ci darajaam moom yonent bi wasallimi te nga dolli sa musal ga yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm ala xayri rasulin ci ki nga xam ne moo gën ca yonent ya bu jilaa te màggalees ko muhammadin tamuy muhammad wa jamila te yow yàlla yal na nga rafetal lii samay mbir man Sëriñ Tuuba bii ci darajaay yonent bi wasallimi te nga dolli sa musal ga yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli teranga ak jàmm ala xayri safihin ci ki nga xam ne mooy ngën ji aji ramoo xubila te nga nangul ko ak ramoom muhammadin tamuy muhammad wa kamila yow yàlla yàlla na nga mottali xasdi sama jublu man Sëriñ Tuuba bii ci darajaay yonent bi wasallama te nga dolli koo musal yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli teranga ak jàmm ala maahin ci ki nga xam ne mooy aji far jëkkee far asala te yàlla na nga deñal wajala samay njàqare man Sëriñ Tuuba maak njaboot geeg tongo yeeg taalibe yi amin muhammadin muhammad yal na ko dolli teranga ak jàmm wa asila tayit yal na nga deñal maa la nga xam ne sarrani moo ma naqari woon wa asila te yal na nga amal maa la nga xam ne sarrani moo may bégloo man Sëriñ Tuuba wa sallimi te nga dolli leen a musal muy yonenti yëpp ak sahaba yëpp ya rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm alla mahin ci aji far jëkkee far muy rasulillahi azala te yal na nga deñal wajala sama njàqare yal na nga dolli teranga ak jàmm muhammadin ca muhammad
wa asila te yal na nga amal yow sunu boroom maa la nga xam ne sarrani moo may bégloo man Sëriñ Tuuba wasallimi yàlla nga dolli teranga ak jàmm ca yonent ba yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli teranga ak jàmm ala xayri sirajin kii nga xam ne mooy ngën ji ab lamp tala te mooy lamp bu kawe gi lamp bu kawe bi te leer muhammadin te mooy muhammad man ka nga xam ne xasala moo raxas masa ani ca lépp loo xam ne naqari woon na ma diggante géej ak jéeri yonent bi moo ko raxas wasallimi te yal na nga ko dolli teranga ak jàmm yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm ala xayri munirin ci ngeen ji leer ji nga xam ne ursila yaa ko yónni muy muhammad muhammadin te mu tudd muhammad man muhammad ma nga xam ne kamula matal na sëkk muraadahu ay namu téefam wasallimi te nga dolli ko musal yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm ala xayri basirin ci ki nga xam ne mooy ngeen ji mbégle ci àddina ak alaxira na wala te mooy koy maye muhammadin te mooy muhammad man mooy ka nga xam ne ajala gaawe na bu saarati sa mbégte wasallimi te yal na nga ko dolli teranga ak jàmm ya rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm allah man ca ka nga xam ne sabquhu jiital gi nga ko jiital xat oqilaa ñëpp xellu nañ ko ñëpp xam nañ ko xeli ñëpp gis na ko muhammadin te mooy muhammad man mooy ka nga xam ne jala gàcceel na xaliyati samay noon man Sëriñ Tuubaa ci diggante géej ak jéeri wasallimi te yal na nga ko dollee musal ya rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm allah man ci muhammad mi nga xam ne xat xasala moo raxas kazali sama tayel man Sëriñ Tuuba muhammadin kooku di muhammad man muhammad mi nga xam ne bajala gaawe na tayit màggal na xasaayidi samay xasida wasallimi te nga dolli koo musal muhammad màggal na samay xasaayida lii may bind man Sëriñ Tuuba mu di xasaayid yi nga xam ne maa ngi koy bind jëmale ko ci muhammad jëmale ko ci lépp luy màggal lislaam muhammad da koo màggal sax kooku nga xam ne nag bajala moo màggal xasaayidi samay xasida man Sëriñ Tuuba wasallimi yal na ko dollee musal yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm alla ëxqali ci kii nga xam ne moo gën a xellu kullil oqala ci képp koy xellu yenente bi moo la gën a xellu yal na nga ko dolli teranga ak jàmm kooku nga xam ne muhammadin mooy muhammad man ka nga xam ne aqala rat na muy yeew na mu barisi ña doon léewantoog sa jëm ji man Sëriñ Tuuba ci diggante géej ak jéeri wasallimi yal na nga ko dollee musal ci darajaay rasulullahi aqala la yàlla rate la yàlla yeewe mu barisi ña doon léewantoog man Sëriñ Tuuba moo xam ci géej gi la moo xam ci jéeri ji la ñëpp yàlla da leen a yeew ba mën a luñ ma dara juróom-ñetti at ñuy sàkkoo rey sa jëmm ji man Ahmadou Bamba te mën a luñ ma dara Sëriñ Tuuba wax loolu ci jës bu man mooy Muhammad ma nga xam ne aqala ci dara jaam la yàlla yeewe rat mooy yeew mu baris yi ña doon léewaatoog man di ma waaj a faat yàlla yeew leen ci dara jaay Muhammad bu mën a luñ ma dara ci juróom-ñaari at yépp ak nangam wasallimi kon yàlla nga doon lee musal Muhammad moom ak san baam ya salli yàlla nga dolli teranga ak jàmm allah saarin ci jëmm ji nga xam ne moo doon dox di yéeg sama ca kaw asamaaw moom it moo yéeg ca kaw asamaaw te ba mu yéeg kaw asamaaw fawqal buraaxi ma nga yéeg ca daaba ju ñuy wooye alburaax li sama jëm asamaaw kooku yéeg ca kaw daaba ja muhammadin mooy muhammad wa karima te yàlla na ko dolli tedd nga bi isbihi te àggale ko ca ñoñom muy kuréelam ba wasalimi te nga dolli musal ga noonu la sëriñ bi tëgge jës bu day waxtaane Muhammad bu yàggee mu dem julli ci Muhammad lu yàgg doogu ñëwaat ci waxtaane Muhammad mbaa muy waxtaane ay histoire am moo tax téere bi boo ko jàngee firi ko ba mu jeex ci bisub gàmm mën ngeen a naan ndox ma nekkoon ca ron baas ba te dem bu ngeen koy jàng nag gàmm nga di ko waxtaane na ngeen teg paanam ndox wala paani ndox yu bari ca baas ba buñ paree ku ne naan ca dem am nga gàmm goo xam ne amul fenn moom jës doy na sëkk gàmm Sëriñ Tuubaa nee na xat baata yonent bi fanaanoon na mooy ba mu yéeg asamaaw yaxriqu di xotti ti baax jëlee asamaaw ma ngay dem yonent bi ma ngay yéeg fi layli ca guddi ga xaasida ma nga jublu wi faax fa dëppoog fa mu jëm te ba mu yéeg asamaaw moom yonent bi wal anbiya yonent yi yëpp
bittifaax ci dëppoo laqawhu dajal nañu ak moom bi takarumi waaye ku dajeek moom yaa ngi koy teral yaa ngi koy màggal yaa ngi koy jox cër te xam ne daje nga ko mag waxtaramoo yonent ya mu dajal ci kaw asamaaw yépp ña ngi koy màggal waxaddamoo yonent ya mu dajal ci asamaaw yépp ña ngi ko jiital julli ci ginnaawam wakaramoo yonent ya mu dajal ci asamaan yépp ña nga koy warmaal waxtaramoo ña ngi koy warmaal waxaddamoo jiital nañ ko mu julli ñoom ñëpp ñu julli ci ginnaawam wakaramoo ña ngi koy teral wastaslamoo yonent ya mu dajal ci asamaaw yépp ammat nañu ci ginnaaw Seydina Muhammad tawaduhan ñoom ñëpp ña ngay toroxlu fa suufu Seydina Muhammad wa asamoo ñoom ñëpp ña ngay màggal Seydina Muhammad li qadri yi ngir daraja ju màgg ji yàlla def ci jëmmam ji muhtarami ak warma ju màgg ji yàlla def ci jëmmi Muhammad Sëriñ Tuubaa nee na tawaddahoo ñoom ñëpp ña ngay suufeel seen bopp ñoom yonent ya ci kanamu Seydina Muhammad isharafoo ba ñu xamee ne kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñu xamee ne kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rutbatahu xamee nañ darajaam ji ko yàlla jox ñoom ñëpp ña ngay suufalewu di suufelu di toog di ko màggal moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom yonent ya mu tasal ci kaw sama yëpp ña ngay màggal daraja ji ko yàlla jox moom Seydina Muhammad wa sarafoo ña ngay teral Seydina Muhammad ñoom yonent yi yëpp ba muy taseeg ñoom ci kaw asamaaw liqaawoo ña ngay teral ak a màggal daje gañ dajeeg moom waxtarafoo ña ngay tudd jëmmam ja di ko màggal sallallahu alayhi wa sallam ya rasulillahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku wax baat boobu rek jox nga ko cër yaay sunub sang yow la yàlla yónni yàlla na yàlla dolli teranga ak jàmm ñoom yonent yëpp ña nga maase di ko wax Seydina Muhammad ca kaw asamaaw bil fadli ñoom ñëpp ñu ngay tudd ngëneel yi nga xam ne waa taqadumi ak jiitu nga xam ne yàlla jiital na ko ci mbooleem bindeef yi ñoom yonent ya ñu ngay tudd loola ca kaw asamaaw Sëriñ Tuubaa nee na wabtaddaroo ñoom ñëpp ñu ngay gaawantu ñoom yonent ya bil marhabi ci di wax yonent bi marhaban wa sahlan ña ngi koy wax marhaban ahlan wa sahlan ñoom yonent yi ñu ngay wax baat yooyu Seydina Muhammad wa ta'addubi ñoom ñëpp nag kenn ku nekk ma ngay yeesal aw tooginam di jekkal ay tegginam di jekkal nu mu mel aku melokaanam fakkanamu Seydina Muhammad kenn ku ne di jekkal sa bopp saw melo saw toogin ngir màggal Seydina Muhammad wal bisri ñoom ñëpp ñu ànd di wane seen mbégte wa taqaru bi ñoom ñëpp kenn ku nekk di wane noo jiima jege ak yonent bi ndeysaan ngir barke bi nga xam ne yàlla def na ko ci Seydina Muhammad ñoom ñëpp ña ngay def loola nag ñoom yonent ca kaw asamaaw ña ngay jëf-jëf yooyee li rabbi yi ngir sunu borom al muqaddami kay aji jëkk wal kullu kenn ku nekk minhum ca yonent ya saraha ma ngay gaawantu nag fi mahmadin daal di tegu ci yoonu Seydina Muhammad istamaha bis boobee nga xam ne dégg nañu ña ngay tàmbalee nag di teg seen lépp seeni tànk ak seeni jéego ak seen mbir ñu teg ko ci yoonu Seydina Muhammad ba ñu déggee istamiha keroog ba ñu déggee sikra safihi turu aji ramoo jooju nga xam ne mooy Seydina Muhammad sofa mooy ramu képp kuy ramoo maal amin ànd ak jibrilu nag la nekkaloon ca kaw asamaaw al aqdami ka nga xam ne mooy malayika ma yàlla jiital ca malayika ya wal kullu kenn ku nekk minum ca yonent ya mada tagg na min bahdi ma xat fariha ginnaaw ba mu bëggee ci yonent bi tagg na ko nag bi basihi ngir yàlla yónni gi mu ko yónni wan saraha ñoom ñëpp di yonent ya nag ñu ngay ubbi sadran seeni dënn li sukri nihami ngir sant xéewal yu mag yi yàlla def ci Seydina Muhammad fa xaaba ba loola amee nag ba mu taseeg yonent yooye ba mbir moomu am ca kaw asamaaw fa xaaba yonent bi nag daal di fàddu daal di demaat nag anhum bàyyi leen fa wartaqaa mu ngay gën a yéeg nag moom yonent bi wuti sunu boroom fawqal buraaxi mu nga yéeg ca al buraax liqaa ngir jëm fa mu jëm abibihi kookee di soppeem waxtaraqaa
nag ma ngay xotti moom yenent bi nag mook alburax ñu ngay yëpp ci kaw asamaaw wax taraqaa ñu ngay xotti ujbal ileehi kiiraayi yàlla ya muy kiiraayi asamaaw ya ña ngi koy xotti di ko xar di gën a yéeg di dem ci kaw asamaaw muy yenent bi ak jibrilu al munhimi ci yàlla moom mi nga xam ne mooy aji xéewale ja ña nga jëm nag ci bërëb boobee soob yàlla ne ko ñëwal fii fekk ma ci béréb bii yàllaa nga fépp ma nga ci lépp moo tiim lépp moo ronu lépp moo wër lépp waaye nag bërëb bu ko neex tànn nekk fa neb jaamam fekk ma fii foofee nag la tànn ne na ma yonent ba fekk foofa bu mu ko fa fekkee tamit dem na ba jege ko ba nga xam ne yonent bi nee na egg naa foo xam ne boo demee ba jàng ci ibnu abbas ci isra wal mihraj bu ibnu abbas yonent bi ma nga fay nettali ne egg na ci couleur yoo xam ne couleur ba mu jëkk a jot dafa mel ni bleu turquoise nee na daw na ci juróomi téeméeraat yemaat ci couleur boo xam ne dafa xaw a mel ni lu violet nee na daw na ci lépp yéegab juróomi téeméeraat eggat ci couleur boo xam ne dafa mel ni diggante bleu ak jaune ak vert xaw a jege tuuti bleu turquoise yent bi nee na couleur yu rafet yoo xam ne bu ci ne dina ci daw téeméeraat dem na ba nga xam ne buraax mënatut a dem alburaax mënatut a dem mu ne yonent bi sunu borom yónnee ko fa njoowaan ak wurs goo xam ne ci la yéeg njoowaan nga di ko yóbbu yonent bi nee na mi ngi yëg ci yaramam mbégte moo xam ne kontaante moo xam ne kenn mënu ko la ko nettali nee na foofa dana tekk sedd guy dal déggoo picc bu sab déggoo dara doo dégg weñu béew nee na bërëb booba maama mooma yàlla teg ma ci seesa bourse bi daw naa ca daw juróomi téeméeri at nee na nag keroog ba mu jàkkaarloog boromam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba egg fa nga xam ne nag digganteem ak boromam tolul ni xalaat xocc ci la ne jàkk sunu borom nag nee na maa ngi yëg ne man jàkkaarloo nag sama borom ne ko tahiyatu lillahi zakiyatu lillahi tayyibatu salawatu lillahi nee na maa ngi yëg sunu borom lu mel ni loxoob Seydina Babacar lañ ma teg te xam naa ne loola sunu boroma moo ko bëggee noona oyofale jëmmam ba man maa teg loxo te duma faatu mu teg ma loxo ba nan ma assalaamun alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nee na maa ngi dégg sunu borom di ma wax loolu waaw ma nee na Jibril mi nga xam ne nag day bëgg fu yiw am rek mu ñëw fexe ba barkeelu ca ma ngay wax salaamun alayna joojee sunu borom wax salaamun alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi taala joojee sunu borom wax yonent bi Jibrilu ma nga naan salaamun alayna ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi taala wa barakatuh salaamun alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullahi Jibril wax baat yooye ngir mbooleem bindee fi ak jullit yëpp ak malaayka yëpp ak jinne malaayka jullitu jinne yëpp ak jullitu nit ñëpp bokk ci yi woowee muy tahiyatu googe nga xam ne mooy nuyonte yàlla ak Muhammad ngir ñëpp bokk ci moo tax booy julli di ko wax yaa ngi ñaanal jullit ba nekk Pakistan yaa ngi ñaanal jullit ba nekk Sénégal yaa ngi ñaanal jullit ba nekk France mbaa Amérique mbaa Makka jullit booba tamit bu ko waxee ñaanal na la ak julli rek ak ñaanalante gu rëy ci nekk koo xam ne jullit yi ñu ngi koy ñaanalante te mu doon nuyoo bi yàlla ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ba loolu amee ba xew-xew yooyu am yàlla dénk ko lam fa dénk jox ko ay mission am jox ko julli juróom ak yeneen nag su ma li deeri yi topp yonent bi nag wàccaat ñëw ca këram ga isna foofee nga xam ne mooy kaw suuf yonent bi daal di dellu siwaat nag ci kaw suuf daal di wàcc waxat hawa yonent bi am na fa kulla muna bépp xéewal bépp mbégte keroog yéegam googu yonent bi am na loola minhu loolee tukkee ci sunu borom wa ashabal ana loola nag dañal na ci nun lépp loo xam ne xeet coono la wajaali batil niqami ak lépp luy waral naqar keroog ba yenent bi jógee fa sunu borom daraja ya ko fa yàlla rang daraja yooya dañal na ci ñun xeeti yenent bi lépp loo xam ne day waral naqar moo tax Sëriñ Tuubaa nee na neex ma amul morom nabiyu
ku ñu solo kooku yónni ko ci nun wa rasul te def yonent bu yàlla màggal te yónni ko ci nun ma amul morom ëllësi ki nga xam ne jaada sunu borom tabe na bay maye bi sool ci lépp les ko ñaan ci darajaay Muhammad sunu borom dina ko maye mu ne lanaa ñeel nañu bi rabbi tukkee ci sunu borom aljamil kay borom taar ba min sikrihi tukkee ci alxuraan boobu muy alxuraan ji nga xam ne yàlla jox na ko yonent bi wàcce na ko ci moom wala xami ak ngir mi nga xam ne muy xàll wu rëy wu yaatu wi nga xam ne ci la yonent bi ne mboolem jullit yi nañ ci jaar te ko ci jaar am ngërëmal yàlla keroog lañu am loolu ayaatu taaxa maanaam aay bi ñuy wax tëhi muy taaxa ahmada tur Muhammad la laa tatanaaha mu ne yonent bi bu leen ko amale fu muy yem laa tatanaaha bu leen amale fu ngeen di yemale mukk darajaam ja foo yemale darajaay yonent bi romb na ko sarmada ba faw wanat lott na quwata sawil huda njubak ñay waroom ak jub lott nañu an xattiha ci bind daraja ju màgg ji yàlla jox yonent bi lott nañu ci bind ko bil xalami ci ay xalima daraja jooju nga xam ne sunu borom jox na ko jëmm jooju nga xam ne arsaloo lahu sunu borom moo ko yónni ila kullil wara yónni ko ci bépp mbindeef mu rattila muy alquran ju ñu jàng joo xam ne mënees na koo jàng di ca xame la yàlla yónni yonent bi ci jaamam yi ngir jaamam yi xam lañ war a xam jëf lañ war a jëf wattu lañ war a wattu bàyyi lañ war a bàyyi ndax ñu amee ca ngërëmal yàlla loole nag ab téere la mu di ab leetar bu leer nañ sikran muy alquran joo xam ne unsila sunu borom wàcce na ko alihi ci yonent bi huddan mu di ak njub boo xam ne li si taxalumi dina nekk ci képp koo xam ne xam lu nga ko mooy li si taxalumi ñeel na jëpp koo xam ne képp koo xam ne borom ak xam lu la alquran yàlla dina ko xamal loolee akrim woonaa tedd nga ju mag bi salikal kitaab ci téere boobee di alquran fii nekk na ca téere boobee huddaahu njub ga nga xam ne mooy njub gi yàlla soxla ab julit jube ko wa sawaab nekk na ca téere boobee di alquran la nga xam ne bu ko julit jëfee dina ca am ab yool fii nekk na ca téere boobee xitaabu ay kaddu mu ay wax mu di ay kaddu yu leer yu bàyyi ko fa sunu borom wal jawaab ak i tontu yu leer yu bàyyi ko min rabbina ca sunu borom sil xidami ki nga xam ne mooy borom ak jëkk huwa moom téere boobee di alquran sifa saafara la min kulli daa ci bépp jàngoro alquran mën na koo saafara bu dee dem nga ci sëriñ bu maandu mu jël la nga xam ne moo dëppook lay faj sa jàngoro ci alquran bindal la ko nga takk ko mbaa nga naan ko da nga am fajuk aajo te loolee ngay sàkku alquran fajal la ko mu ngi amee ca na mel ak yàlla ci barke yonent bi waaye nag loolu ma ngay amee limante ñi nga xam ne ahtamada ñu ngay sukkandikoo ali ci alquran kon jullit rek moo mën a jëriñoo alquran jullit rek moo mën a saafara ay aajoom ci alquran wa man abahu képp ku bañ alquran nag torida dees na la dàq ba doo dugg àjjana saa hasratin ngay borom ak perte wa naddami nga nekk di borom ak rëccu wa kullu saxsin bépp jëmm boo xam ne alhada dëkk nga yaa ngay dëkk ak di tëkku ak di noone alquran fii ca la alquran indi ak màgg ga ca nekk muy lettre bu jógee fa sunu borom képp koo xam ne dënge nga téere boobu walam yajtahida te gaawtuwoo bi tawbatin jëm ci tuub laqaa di nga dajeek radda alkande min rabbi alkande jot ma nga tukkee ca sunu borom wàcc ci sa kaw bu doon mbugal gu rëy almuqaddami sunu borom may njiit wa huwa alquran allazi mooy téere ba nga xam ne man ihtada ku jube bi adyihi ci njubam nga moom alquran naa la di nga am huda ak kowe moom alquran ku jube ci njubam di nga am ak kowe